alhamdulillahi wahdahu wa salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa radiyallahu an shaykhina ahmadul qadim wa ala qudwatina al-azim maam Cheikh Ibrahima Fall babul muridin barkeb Cheikh Abdul Karim barke faddilu ku ko maga fi am waaye baax moom ku ko gën a def xamuñu ko noo ngi ñaan yàlla mu yàggal sa taxawaay wéral la wax naa la ko rek bu yàggul ci bis bi amoon fii ci waa Nuuru Daarayni ma ni la ku mel ni yow daa war a gudd fan li tax mooy njariñu jaami yàlla yi nga te nit ñi ku leen amal njariñ da nga fee war a yàgg te yow sa dund am na njariñ yàlla na nga fi yàgg te wér ci barke borom Touba maa ngi ziyaara mbooleem ñi nga àndal te nuy jàpp ci bis bi ànd kook yow ak leneen loo mën a ne ñu ne ca damay wax samay waxtaan yu bari nii bu ëllëg jotoon ci tisbaar ma jaar fii di wax lii may wax dañu naan dama wéradi xel kon ñi koy déglu rek ñoo ko jox valeur li muy baax yépp boo jaaroon ci mbedd bi di waxu di ko wax ñu ni dangaa wéradi xel kon buñ ko dégluwul rek du jara wax bu fekkee waa wet gee ña ngay yëngal waa biir baas bi bëgg cee boole di wax dina metti lool pour waxtaan fi ñu bàyyi xel ci jotaay bi tuuti rek sunu sang yu baax yi ñu fi toogal ñu sant Mbàkke ñoom kenn du leen wax noppi leen jotaay bu ñu toog ak ñun ci ñoom rek la ñu war a roy waaye jotaay bu ñu toog ak ñun yar baak teggin ya ñoom ñoo koy yóbbu ñii sant Mbàkke te bu fekkoon ni am na lu jar yëngu ñoom rek ñoo am lu jar yëngu ñoom rek a fi yor ci jotaay bi lu jar yëngu bu fekkoon lu jar yëngu am na ñoom rek a ko fi yor ndax ñoo fi toog te doon ñoo xam ni bu borom Tuubaa amul woon du nu am te doy na ndam doy na gànjar bokk ci borom Tuubaa ndax sëñ bi moo yilif ñëpp waaye ñi mu tànn boole leen ci askanu boppam moom beneen niveau la nu nekk te ñoo ngi nii ànd ak ñun jotaay bi ku xool ci sëñ Lamine mii rek doo def luy yàqub jotaay ndax fee mu toog jotaayam bi ku ne xam na ni moo ngi bëgg a yàgg ndax nun bi nu toogee fee rek sonn nañu lool te fi leen ko fekk mu toog gi nu toog fii sonn nañ ci te moom fii leen ko fekk mu toog kon moom sofuta wax waaye kenn gisu ko sax mu soppi aw toogin sunu sëriñ yi nag nañu doon ay nit ñoo xam ni bu ñu leen di yéem kese yam ci nanu leen di roy léegi fi ma jógee maa ngi fay nettali sëñ Cheikh Amadou Mbacké Gaynde Fatma bi ko waa ji waxee Mbacké danga baax yow loo wax def ko sëñ Cheikh dani ko loo wax def ko yàllaa ko moom waaye Cheikh Mbacké lu mu wax nar na ko ma wax gaañu ni leen bu leen ko yéem loolu képp ku sukk jébbalu ci ñun sëñ Cheikh Gaynde Fatma sa sëriñ la loolu mu wax nan ko jéem a roy ci moom lu nuy wax nun nan ko nar parce que ab taalibe loolu la am ci sëriñam nanu roy ci sunu sëriñ yu baax yi seen fee yi nga xam ni moom la ñu bëgg a dégg ñun di ko def kéemaan bu doonee kéemaan ci ñun ba noppi danoo war a laxasu roy ko sëñ Fallu Mbàkke mu baax ma dafa waxoon ni borom Tuubaa kenn du ko dab waaye ñun nan ko ni dann bu ko defee kenn du nu dab sëñ mag bi mu ne su koo dab waaye buñ ko nee dann kenn du nu dab ñoom nag réussir nañ ko waaye nag ñoom ni ma ko mën a misaalee maa ngi jégalu ci waxin wi dañ fee fekk jaan ji mu màtt leen bàyyi ci ñoom dangar yamuñoo ku gisul borom Tuubaa ku gis borom Tuubaa du yam ak ku gisul borom Tuubaa ñoom jàll nañu Cheikh Mouhamadou Moustapha mii nga xam ni moom la ñuy waxtaanee tey jii ñu koy màggalal suñu màggal gii Cheikh Mouhamadou Moustapha boo xoolee li mu réalisé ak ñaata at la fi def nga xam ni kii ku ñu waajal la balaa ñëw ku Cheikh Amadou Bamba waajal la parce que Cheikh Moustapha atam yi bariwul Cheikh Moustapha lim dund yàggul boo xoolee photom bi ñàkk a noppalu day tax nga yaakaar ni kii am na 70 ans
waaye Cheikh Moustapha def fi juróom benn fukki at yu mat sax mu réaliser mboolem li mu réaliser da ngay calculer li mu réaliser Cheikh Moustapha waxuma bi fi sëñ mag biy nekk waaye bi fi sëñ mag bàyyi ko rek mu nekk fi fukki at ak juróom-ñett yooyu Cheikh Moustapha nekk fi nga xool li mu réalisé moom Cheikh Mouhamadou Moustapha boole kook yar ñi mu war a yar boole kook mag ñi fi borom Touba bàyyi woon mu jëflanteeg ñoom li mu jëflanteeg ñoom ba ñoom ñépp mu sol leen ci menn benn te ñooña doonoon ñu jafee jëflanteel li tax ñu jafee jëflanteel mooy danoo ñam Cheikh Ahmadou Bamba te sëñ Touba ku ko ñam kenn dootu diis ci say bët suñ bàyyi koo fi mu boole war a yar njabootam gu ndaw gi te téye ñu mag ñi moom Cheikh Moustapha ñi nga xam ni ay waajur la leen di xoole ndax borom Touba la ñu àndaloon ñooñu gën a nekk ci entourage am mu war a jëflante kenn ku ne ci ñoom ba ñu fekk ko ci lim bëgg parce que dafa am programme boo xam ni sëñ Modou Moustapha moo ko indi ci yoonu murit Cheikh Moustapha moo indi ci yoonu murit jóge fi ñu samp sa doom nga sëñ mag bi mu fiy nekk bu ab seex faatoo seex bu mas a wàcc liggéey bu ñuy mbooloo mi ñëwee ci sëñ bi danaan dem leen toppi Ceerno mbaa dem leen ca Seex Anta mbaa mu xaaj ko ni na xaaj bi dem ci sëñ Mandumbe ca Mandumbe xaaj bi dem fee sëñ Tuubaa mbaa mbooloo ma bu ñu yegsee ba ci moom mu ni du ngeen demee na ngeen topp ki ci gën a jub ki ci gën a jub waaye programme bu sëñ Modou Moustapha mooy modaaranteeg ñi fi borom Touba bàyyi jëflanteeg ñoom teraanga ñuy ay taalubeem jébbalu ci moom waaye muy dund ak ñoom dundinu ñii samay waajur lañ ndax borom Touba mi ñu àndaloon ñoom ñuy dund ak moom dund sëriñ ndax di xool ci moom borom Touba ni fii la jaar ak mag ñi ba mag ñépp ànd solu ci menn mbedd lu Cheikh Moustapha wax la ñuy def mu jëm ñi mu waxal ñëpp da leen a làkk lu mel noonu waaye am na ci ñooñ dégguñ woon loolu ndax xër gu xër ci jëmmam mooy li ñu daloon ñun waa mujjug jamono ci sëñ Saliou Mbacké ñun ñëpp a ko doon xool waaye kenn ci ñun imaginé wul woon benn bis jot dootu fi nekk moom sëñ Saliou loolu moo ñu daloon ci moom sëñ mag beet ak mujjëm doon na wax am yu muy wax mag ñi waaye bi mu leen koy wax ñoo ngi koy dégg mais kenn la ci xelam dajul mu dem bàyyi la fi te lu mu la wax rek junj bu jëm foofu la waaw góore waaye waaw noonu la de ku rek nga wax ko di loolu la rek mooy li ma leen waxoon ci nooru daaree nii rek ñun nañ fi ne rek ñun benn problème rek laa bëgg ñu am ko te sax buñ ko am xidmatul xadim benn problème rek laa bëggoon ñu am ko te buñ ko am parce que bu ñu amee problème boobu ni ma leen koy résoudre yomb na problème bi ñu waroon a am duñ ko am problème bi ñu waroon a am mooy koo xam ne ni yàlla def borom Touba neexu la kooku lañ waroon a amal problème mais duñ am ak moom problème parce que dañuy yaakaar ni kooku daa gaañu bañ denc ko xam nga kooku doo am ak moom problème xaw ma gars yi dégg nañ li ma bëgg a wax am déet comprendre ngeen li ma bëgg a wax waaw léegi ki nga xam ne ni yàlla def borom Touba neexu ko moom ñun nanu yaakaar ni gaañu na bañ denc ko kooku di nga am ak moom problème ah waaye ñi nga xam ni borom Touba neex na leen ñoom ñooy ñun ñoom ak fu ñu mën a ne nag sëñ Moussa Ka waxoon bu leen diingat ku ngeen gis donte xaj baa ndegam ma ngay dox di baw ca tooli Bamba comme ca xaj sax lañ wax ni bu ko diingat comme moo ngi ñëw ci Bamba kenn desatul waaw yii xew gaa yi di wax ay diw saret laat diw daa kii ak yooyu amul de ku bëgg sëñ Touba téye sauvé waaw ku xës bëgg sëñ Touba jeex na ku fexe ba nga bëgg sëñ Touba moo la sauvé ramm na la waaw bëgg sëñ Touba mooy affaire bi nekkul ci nii laa mel nii la ñëpp war a mel
waaw sëñ Tuubaa nee na boo demee ba xool sa bopp ba amoo ayib te muy lu jafe lu sëñ Tuubaa ni daa jafe nag ñi ko man bariwul sëñ Tuubaa nee na boo xoolee sa bopp di ko lëñ bët ba amoo ayib te muy lu jafe waggar sa bopp ba ayib bañ a tàbbi ci yow na la doy soxla sa giiru dund sëñ Tuubaa nee na soo xoolee sa bopp yow Saliou Samb ba amoo ayib te muy lu jafe Saliou Samb nag mënu ko dafa koy jël misaal ci boppam rek waaw ndax lu sëñ Tuubaa ni lu jafe la moom Saliou Samb mënu ko boo xoolee sa bopp sëñ Bamba nee na ba amoo ayib te muy lu jafe nee na waggar sa bopp ba ayib bañ a tàbbi ci yow na la doy sa giiru dund walis ngay xool ayib bi kenn ndax fi nga toog tàmbalee xalaat ni xabbaan géej mii di xool ayibam keroog ayib dugg na la ndax am nga temps wu lijjanti xabbaan yow tàmbali nga ayib yow xaw ma dégg ngeen maam dégg waaw saa boo gëstoo waa ji rek di xool ci lu mu ne mooy ñëw ba ci buntu jàkka ji fekk Baay Faal bi ma toog nga sa waay julli nga sa waay julli nga bi sa xel ne sa waay julli nga rek yow nga guddee yow parce que yow bu sa njullit matee koo gis da ngay yaakaar ni julli na ba noppi waaw bu fekkee sëg njullit daa mat parfait koo gis da ngay yaakaar ni daa julli ba noppi waaw boo jubee jàkka ji koo dajal pour yow daa julli ba noppi ki nga xam ne da ngaa jàpp ne daa julli ba noppi doo ko laaj ndax julli nga parce que yow tu crois que ni kii julli na ba noppi bokkul ak nga ñëw bëggal lañ bët nag waa ji léegi li xew mooy lañ bët te Sëñ Tuubaa daf ni bu kenn wuññi awray kenn Cheikh Amadou Bamba si nax ju xadaayil xaay yi dafa tere dugg ci néegub nit sax di def nii di xool waaye léegi gars yi bu ñu duggee sa kër li ñuy njëkk a xool mooy loo am yow loo am Sëñ Tuubaa dafa tere dugg ci kër nit di wuññi awray nit ki maanaam wuññi awray yi mooy xool lan la fi def si yoon nit war na mën a dugg ci kër nit ba génn te du xam ban matériel moo fa am ci yoon mais loolu xewi na sëñ Sàmbay moo nettali ni sëñ Muntaxa parce que Sëñ Tuubaa yare woon na ko ay doomam yare nañ ko sëñ Sàmbay a nettali ni sëñ Muntaxa bañ nekkee Jaraariya bañ nekkee gànnaar ki daan indi xéewal gi si ñoom daa am bis mu guddee ñëw sëñ Saam toog ba mu yàgg mu ni sëñ Muntaxa ndaw si de tey añam bi da koo yéex a indi nee na sëñ Muntaxa ni ko gees ni ko kon jigéen la sëñ Sàmbaay nett li may wax nee na jour boobu añ bi daa guddee sëñ Saam toog ba xam naa jant di waaj a sotti kooku ñëwul sëñ Saam ni sëñ Muntaxa ndaw si de tey añam bi guddee na lool nee na sëñ Muntaxa ni ko kon jigéen la waaw moom xamul kii indi añ bi góor la walla jigéen la moom mu ngi koy indi rek waaye bàyyiwul xel ci moom ndax góor la walla jigéen la mais kooku dina xam si ku kenn koo xam ne nekk nga ay weer ci benn barab di fa wut xam-xam kii indi sa lekk xamoo góor la xamoo jigéen la te yaa ngi koy gis bis bu yàlla sàkk mooy siggiwoo bàyyi xel sax ci moom yooyu ñun dañ koo war a roy ci suñu sëriñ yi moom laa waxoon bi may tàmbali sëñ Mbakke Madina mi meññi kii sëñ Mbakke Madina dafa sàmm woon a sàmm ba sëñ Mbakke mësta tudd liir bu jigéen laal bopp bi xoola yooyu su laajtee ñu ni ko jigéen la du ko laal dina ko tudd te du ko laal waa ku sàmm bay sàmm ci liir moo tax sëñ Mbakke Madina nag du sëriñu gone de maanaam sëñ Mbakke sëriñu mag la woon sëriñu mag mooy ñu mel ni ña topp borom Touba ñoo waroon topp sëñ Mbakke Madina waaw parce que mën naa diriger ñu toll noonu parce que fi mu nekkoon la mas naa ko ci samay waxtaan sax yu bari souvent bu ñu ma tuddalee sëñ Mbakke Madina damay wax ni góor a fi baaxagul ba xel yi dem ci sëñ Touba góor baaxagul ci kaw suuf si ba xel yi dem ci sëñ Touba sëñ Mbakke Madina nag balaa doon muskàllaf maa ngi tuub ci waxin wi samay nopp man mi koy wax ak yéen ñi koy dégg balaa doon muskàllaf la ki ko jàngal wax Cheikh Moustapha ni ko jur nga sa baay Mbakke Madina bii sa baay la te kenn baaxagu fi ba xel yi dem ci borom Touba xaw ma dégg nañ maam déet suñ mag bi moom loo baax nee lañ koy tegee kenn du la tudd di ko tudd waaye sëñ Mbakke Madina balaa jëm mag
maanaam mooy li ma doon wax léegi ni ñoom ni ñuy def biñ koy def seeni at bëriwul. xam nga ki la doon jàngal moom ku jàngi woon ba ñëw war ngaa xam ni kooku doonagul mag am de ki jàngi woon ba ñëw du mag wala koo xam ne ki ko jàngal moo ko indi bi mu koy indi nekkul mag waaye bi mu indee sëñ Mbàkke indi sëñ Cheikh Gaynde Fatma ñu toog dañu Cheikh Moustapha na nga sant yàlla jur nga sa bopp jur nga sa baay Cheikh Ahmadou Mbàkke mii yow la waaye Mbàkke Madina mii sa baay waaw loolu Cheikh Abdou Lahad Marema Jaxate moo ko dëggal Cheikh Abdou Lahad ko dëggal xam nga la ko Cheikh Abdou Lahad dëggale mooy Cheikh Abdou Lahad mooy xalifa borom Touba ba noppi xalaata ubbi barabu borom Touba bi denc fi sëñ Mbàkke Madina loolu xel da koo mas a daj sëñ Fallou ak sëñ Modou Moustapha ñoo diisoo woon ci maam Cheikh Rafal ba bëgg ko cee denc benn yoon la ko xel mas a daj sëñ Fallou ak sëñ Modou Moustapha ñoo ci déggoo woon sëñ Mandoumbe ñëw ca fajar ga ni leen waxuma woon loola de fa ko sëñ Touba waxoon sarax naa la ko ca toolu beref ba lu toolu suuna booba fa ko sëñ Touba waxoon sarax naa la ko fa la ma waxoon ne buñ nee guddi na maa naaj la foofu la daal di dem yóbbu ñu yóbbu Cheikh Rafal fa sëñ Mandoumbe wax ndax moom la waxaloon waaye sëñ Fallou ak sëñ Modou Moustapha moom déggoo woon nañ ci def ko fii booba ba tey jii ñu taxaw sëñ Mbàkke Madina la xel mas koo dajaat sëñ Abdou Lahad Marema Jaxate ko xalaat man li ma yem ji Moustapha gaaya demoon bàyyi ko fa ñoo del si waat ci Moustapha naan ñoo ngi tuub yow Moustapha man li ma yem ji Moustapha gaaya demoon bàyyi ko fa ñoo del si waat ci Moustapha naan ñoo ngi tuub yow Moustapha man li ma yem ci Moustapha ku sopp si Muhammadul Moustapha man li ma yem ci Moustapha gaaya demoon bàyyi ko fa ñoo del si waat ci Moustapha naan ñoo ngi tuub yow Moustapha ñun seere nan ne yaa fi gën ba noppi teg ca yaa fi man yow Moustapha ay na yewen yaa doon xadimal Moustapha Cheikh Moustapha moo bëri jom mooy taaw bi taaw ay rakam ku nekk mu def la war ca moom ba ñépp bég ci Moustapha rakam ju nekk wax ngërëm juréy ci moom jum ko gërëm man naa ne sax koo dem këram fekk fa am Cheikh Moustapha rakam yëpp am kër murid yëpp am Moustapha sax nag ndax ku ko ñu tuddewul sab taaw it ka topp ci sab taaw daanaka moom nga ko tuddee doomi borom Tuubaa yëpp loolu nag jëflante bu mu jëflanteeg ñoom di xool ci ñoom sëriñ bi ñoom it ñuy xool ci moom sëriñ bi moo ko may sëñ Modou Moustapha kër borom Touba goo dugg di nga fa fekk am Moustapha kër borom Touba yëpp foofu dugg rek di nga fa fekk Mouhamadul Moustapha loolu rek firnde la nag ci fi mu jaar ak ñoom noo ngi sant bu baax tey gërëm tey ñaanal sëriñ bi yàlla yàggal ko fi maa ngi nuyu soxna yu baax yi toog te sant Mbàkke kenn ku ne ci ñoom maa ngi lay jox ab cër njabootu sëñ Mbàkke Madina gii ak njabootu sëñ Daam Faati gi fi nekk maa ngi leen nuyu di leen jox cër ndax na ma ko daa waxe rek sëñ Moussa Ka dani woon jaan ju jigéen ak jaan ju góor dangare ya ab luggukat xàmmee wuleen ca jat ya jaan jum ca doon boo ko luggul mu rey la ku xeeb jigéen ni Bàmba doo am yàlla kon maa ngi leen di jox boobu cër yépp di nuyu sëñ Xabbaan Géey mi nga xam ni man ak moom benn lanu sama digganteeg sëñ Lamin moo ci dox lu ma sëñ bi soxlaa sëñ Xabbaan lay woo